jaay sama gars yi Ngaaka Blindé Dip waaw Dip dana woon Ngaaka Blindé sama denc la quoi sama alal la quoi sama ma ko bëggee laal laa koy laal tu vois mais je crois que Ngaaka Blindé moom bi ma gisee interview bi mook Babacar Ndour ak Fou Malade il n'a pas retenu la leçon tu vois mais ça veut pas dire que maanaam Ngaaka Blindé xaalis bu mu teg fële la quoi épargne ko non non mais Dip doo bëggoon ne maanaam Ngaaka Blindé Isainfil saa bu jaaxee Isainfil mooy épargne bu muy indi Isainfil da ngay déglu punch bi nag mooy épargne bu muy jëli pour faj soxla maanaam tey ji Dip mën a nekk si saako yi yëpp parce que Dip toog na lu yàgg mu lëw deful dara génnul album deful dara Dip toog ba saa naa kon bàyyil ba sax xel mi cangee nga mel ni nga dem vacances Isainfil donc mais bu Dip génn son génnaat rek ngaa ko tontu rek à ce moment te ngaa ko day nekk épargne Dip parce que c'est grâce à Dip à Ngaaka qu'il survit parce que ji man pour man su noonu maa Ngaaka li may adopté mooy man maa ngi ñëw di génne samay def samay TRG show di rentaan bi def samay kii Akhlou Brick nekk au devant de la scène donc man j'ai pas besoin may tontu Dip mais day confirmer ne moom épargne Dip la parce que ça bu Dip génnee wax rek après moom day gën a tontu quoi tu vois donc moom mooy réanimer Dip moom mooy phénix Dip quoi saa su ne moom moo koy ressuscité mooy Jésus Dip quoi tu vois bu Dip demee ba saa ki daan Ngaaka tama jël sama kaañ bi sama denc bi ñëw na la tout ça da nga ñëw maanaam Ngaaka tu es prévisible donc man su ma nekkoon staffu Ngaaka Blindé damaa kan booy bàyyil kii mu wax quoi parce que ñu am ñi ngi suñu wéy quoi ñi ngi dawal muy neex mais tout le temps Ngaaka nag moom déwéloo day bu wax si Dip day mel il est hors de lui day tontu di ko accordé benn importance moom tey jii pour man bu ignoré woon rek day neex quoi foofu ki ngam day gën a leer quoi mais saa bu Dip waxee nga wax rek foofu da ngay yaa ngi confirmé ne yow yaay épargne Dip yaay kaañam bu mu denc quoi parce que loolu tamit entre les guillemets il faut savoir lire entre les lignes quoi te Dip il a raison parce que saa bu la tuusee rek da ngay ñëw bu doon làmb saa bu la cokkaasee rek da ngay ñëw te pour man mois bi nii soxlaa woon pour ñëw quoi parce que Ngaaka mi ngi def mi ngi bën mi ngi rentaan mi ngi dundal rap Galsen quoi parce que tey jii le rappeur le plus visible ci 3 ans yi ci ginnaaw Ngaaka Blindé la mais saa bu Dip absenté ñëw def la bon de commerce def la épargne dama jël sama Ngaaka bi mu ñëw jël quoi donc man su ma nekkoon staff